lesson number 1 di Bawal. Wow! Baye Fall Ibra Fall la ilaha illallah la ilaha illallah Izaq digal sal Sirjan imo Ibra Fall la ilaha illallah la Izaq digal sal Zuru mam senjaya Ibra Fall la ilaha illallah la ilaha Izaq digal sal Zuru mam senjaya Ibra Fall la ilaha illallah Masha Allah man booloo ne Serigne Assane Ndiaye yal na fi yàgg lool si ànd ak wér kon sëñ bi ñu ngi lay siyaare bu baax di ñaan yàlla sunu borom subhanahu wa taala mu bàyyi la fi nga yàgg fi lool si ànd ak wér te di la dalalal sa gan yu sell yu tedd yi muy Serigne Malick Gueye ak kilifa yi mu àndal yëpp ak mbokk yi mu àndal ak xaritam yeeg soppeem yi yëpp ñu àndal teewe si ci ca bés bu rëy bi nga xam ne bés bi da nga yëkkati cër bu mag jagleel ko moom Serigne Malick mii te cër boobee nag mu yelloo ko ndax sa diggante ak moom nga jógee njàmbur si ci ndigal si Cheikh ndigal ñëw samp si fii fekk si ko muy nekk kilifa diine ci gox bi bokk ci kilifa yi nga xamante ni ñooy dundal diine l'islam ci gox bi sa digganteeg moom nag rafet lool jekk lool sell lool itam te yàlla gërëm ko Serigne Touba gërëm ko kon boo yëkkatee bés bu toll nii cër bu toll nii ci bés bi nga jox ko yelloon na ko ndax doxalinam ak mbaaxam moom de ku am cër la ci commune Caxar la wala boog ma ne département Bambey sax ku ci am cër la cër boobu mu am nag xam nga ko ba jagleel ko cër ci bés bi kon Serigne Malick Serigne baa ngi lay dalal ak say mbokk yëpp ak say xarit tey am mbégte bu baax itam sa jëmi bopp te di la baalu ak itam ci coono yi nga xamante ni teg na la ko xam nan xat-xati jamono yi ak yitte yeeg yëpp da xam na ko waaye nag nga bàyyi sa lépp ñëw yëg bi mu la yëg ba am cër bu mu la jox ci bés bi nga wëlbatiku itam yëg ko yëg bu toll noonee ba fekk si ko ci bés bi kon Serigne baa ngi lay dalal dina naan la ahlan wa sahlan ak mbooloo mi nga àndal yëpp te di leen ziare di leen jéglu xanaa ñu ubbil leen rek ngeen ñëw dalal yéen itam xanaa saafoonte Serigne bi waxtaan ak moom ci kàddu Serigne bi waxtaan ak yéen rek incha allah taala ñu tënk waxtaan wi ndax xam nañ ne ci ay yitte ngeen nekk ñu ngi baalu ak baax a baax a baax te di leen jéglu asalaamaaleykum wa rahmatullah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى waaka Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ñu ngi leen di nuyoo julit ak mbokkum julitam di leen ziare taalibe akub sangam te moo di asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi saahibul fadilatu Cheikh Mahamadul Muntaka di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér waaye di ziare baax a baax borom daara ji nu toog muy Cheikh Assane Ndiaye ñu ngi koy siyaare bu baax a baax di jaarale suñu siyaare sëriñ Cheikh Ndigal Seen jàmbaari lislaam di jaarale suñu nuyoo ci moom di am yaqin ne dana yegg ci moom waaye di siyaare bu baax a baax jàmbaar ju mag jooju di Cheikh Ismaïla Diouf Nourullah di ko siyaare bu baax a baax di ñaan sunu borom yàggal leen fi lool ñu ànd ak wér
ñu ñëw nag fii tey ji ci Touba Mbafey ci bis bu màgg boo xam ne yàgg nañ ko fee teewee Serigne Assane Ndiaye di ko def di ci sant Serigne Cheikh Ndigal waaye di sant Cheikhouna Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasul jël bis bi nag sagale ko lislaam dara jaale ko yoonu murit jël nag seex yi nga xam ne ñoo dëkk ci commune bi kenn ku ci nekk mu jox la ci sa wàll tey ji nag ñu ànd ak sëriñ Malick Gueye xalifa sëriñ Abdoulahi Gueye Touba Ndiagène nga xam ne jox na ko ci bis bi cër bu mag moom it mu ànd ak ay bokkam yëpp ànd ak sëriñ Massamba Diaw xalifa sëriñ Mor Diaw waaye ànd ak beneen magam sëriñ Mor Gueye xalifa sëriñ Dame Gueye waaye ànd ak ay rakam ñëpp sëriñ Mabouri Gueye ak sëriñ Abdou Samb ak sëriñ Ilimane Gueye ak sëriñ Ndiaga Gueye ak sëriñ Abdou ñoom ñëpp ñu ànd ngir fonk gu mu fonk bis bi cër bu ko ci sëriñ Assane Ndiaye cërale tax mu fonk ko fonk goo xam ne tey bis bi moo xat waaye ay oto yu baree bari moo foor na jóge ndax sëñ Assane jaral nañu ko ndax sëñ Assane jëmm la joo xam ne boo ko ne jàkk rek xam ne taalibe sëriñ Tuubaa la loolu rek dafa doy sëkk seede ci nit ki boo ko séenee muy ñëw nga xam ne taalibe ngi ne di ñëw waaye nag li sëñ Tuubaa waxoon ci ab taalibeem loolu dafa nekk ci moom sëñ Tuubaa dafa waxoon ne yéen sama taalibe yi na ngeen fexe defar seen jëmm ba ku leen seen sopp leen waaye na ngeen fexe defar seen jikko ba ku jaxasoo yéen dootu bëgg a tàggoog yéen loolu moo nekk sëñ Assane Ndiaye boo ko séenee allah kulli xaal da nga xam ne taalibeem sëñ Tuubaa la waaye bu ngeen jaxasoo jikkoom ju rafet ak jikkoom ju tedd dana tax dootoo bëgg a tàqali ko ak moom loolu nag mooy sababu tànk yi nga xam ne moo ñu yëkkati te du tey dong mu jël cër bu mag nag cërale ko sëñ Malick àndaat ak i bokkam yëpp ñun ñi nga xam ne ñoo di ay rakkam ñii di ay magam ñii di ay xaritam ñii di ay taalibeem ñoom ñëpp ñu ñëw fekkaat fi ñeneen ñoo xam ne seen ay bokkam lañ ñii ay taalibeem ñëpp bokk ci njaboot gi sëñ Assane sëñ Malick nee na mi ngi lay siyaare bu baax a baax di la ñaanal sunu borom subhanahu wa taala yàlla na gën a dëgëral taxawaay bi xam na ne la Seex Saalih Mbàkke waxoon du ma fekk lu yaatu ma di ko xatal te liggéeyab sëñ Tuubaa bii kenn ku ne xaj na ci asamaan la kenn du ne sa morom toppal ma xool fu waay taxaw noo bëgg a gisee rek noonu ngay gisee yow xam nga loolu ba bi nga ñëwee ci commune bi da ngaa jël sa bopp jébbal ko seex yi nga fekk ñëpp xeebaloo kenn bisam woyofaloo bisub kenn ku la woo nga ñëw ku la woo loo dégg lu baax nga ñëw loolu nag mooy sababam ñun ñëpp it na la leer ne ànd nañoo ak yow ci liggéey bi ànd nañoo ak yow ci liggéey bi ci saayir ànd nañoo ak liggéey bi ci yow ci baatin bu fekkutoon ne bis bi xataayu bis bi yeneen bis di ñu xaar kon dañ fiy toog ànd ak yow ba bis bi jeex tàkk ndax jaral nga ñu ko Sëñ Tuubaa jaral nañu ko waaye yow it jaral nga ñu ko ndax dañoo wax ne koo gis ba xamoo noo koy def daa am nu mu la def moo tax xamatoo noo koy def te yow gis nañ fi nga ñu teg gis nañ cër bi nga ñu jox ñi ngi lay siyaare baax di la ñaanal li Sëñ Tuubaa di séddale te di ko jaarale ci këri diine yëpp yàlla bu la ci kenn ëppale bu barakat Cheikhouna Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasul di soññaat bokki taalibe yi rek ñu gën a jàppaat gën a góorgóorluwaat gën a saxaat ci jaamu yàlla gën a saxaat ci liggéey Sëñ Tuubaa nañu liggéeyal Sëñ Tuubaa jaamoo ko yàlla te jaamu yàlla liggéeyale ko Sëñ Tuubaa salaamun minallahi aleykum wa rahmatulah. sëriñ Malick Gueye sëñ bi nee na mu ngi lay jaare bu baax a baax nee na di jaare sëriñ Makan mii nga xam ne xaritam la nee na di jaare sëñ Mor mii itam nga xam ne xaritam la nee na di jaare papaam ju baax ji itam sëriñ Massamba yow itam nee na sëñ bi nee na yow moom nit ku baax nga baay nee na bi mu fa yónnee nee na xale yi ñëw fa nee na biñ ñëwee nee na ndénkaan yi ñu fa njëkk a nettali ci moom nee na biñ ñëwee dañ ne góor géega ban eggee ci moom nee na am na lum ñu waxtaanal nee na to loolee nee na nit ku baax rek moo ko mën nee na gis ay tuut tànk nee na xam ne ñii nee na danoo mën a ñëw nee na danoo war a dem nga puus leen nee na loolee moom nee na ak baax rek la ci yow nee na mu ngi ñaan ci yàlla nee na ci dooley Sëñ Cheikh Ndigal nee na yal na la yàlla gën a jàppale nee na bàyyi la fi nee na teel la famille bi yëpp nee na bu lépp gën a dox rek
nee na sant na la bu baax baay nee na sëñ Makan Jaw nee sëñ bi nee na sant na la bu baax nee ndax yow mii nee na li ngay dox ci commune bi nee na nee na mu koy déglu ci groupe WhatsApp bi nee na lu bëgg a yàqu ci commune bi nee na da nga ca wax nee na loolee moom nee na ñun ñëpp mën nañ kaa seere nee na te itam nee na nga créé fi association nee na nga xam ne day dimbale commune bi nee na te loolee nee na te mooy li ñuy wax rek nee na bëgg sa dëkk nee na ci jaamu yàlla rek la bokk nee na yow moom Sëñ Makan nee na commune bi moom nee na da nga wàcce sa bopp nee na bu tolloog ñëpp nee na bu nit ku nekk nee na fu mu waxee rek nee na mu wàcce nga wàcce sa bopp bu mën a dund ak moom nee na yow itam yàlla na la yaa gën a jàppale bu baax Sëñ Makan nee na sant na bu baax a baax nee na Sëñ Malick Gueye yow itam nee na yow moom nee na day wax ne nee na bu Sëñ Cheikh Ndigal Sène njëkku doon ci moom nee na muy dox ba taseeg yow nee na wóor na ko ne doy nga ko kel sëriñ moom nee na doy nga ko nee na ci fàll wu nekk itam nee na te lii mu lay wax nee na dëgg la ci moom nee na Sëñ Malick moom nee na mbaax gi mu gis ci yow nee na tuuti na nee na fi mu koy gis ci nit moom nee na ndax yow mii nee na ba mu waxee ne dafa bëgg a dem Màkka nee na te yàlla dogal Sëñ Malick gën njëkkaa dem Màkka nee na bu chaque jour bu xëyee nee na bu ñëwee rek nee na dégg day ñëw rek di ko dolli nee na di ko dolli rek nee na di ko dolli rek nee na lu nekk nga ko koy xelal nee na boobam eggee ca Makkatal Mukarram nee na mu am loo ko waxoon nee na mu xaw a reelu lool nee na nga waxoon ko ne Sénégal daal nee na Sénégal daal ke jegeer na ma nee na la fa amut te ref Kaaba nee na Kaaba fa sam-sam nee na ak sam-sam to laama o retanga nee na boo demee daal fato xir took nee na na nga xër te Kaaba ga ak sam-sam ba gaa fat bamba nga yit nee na ba mu eggee foofu itam sa xot na te nee na xelam ne xotti ci yow ñooxaa rek nee na mu nekk ca rek puusa rek te la nga ko waxoon mu nekk ca rek di bo puus fadit na Kaaba nee na bu egg si ca Kaaba gi bo keeri to lene ref na took nee na bo nu tudd si xeer wu ñuul woowu nekk ci kaw dal fo fexe bo ngaay ma nee na mu fexe wax ba yéeg ba ca kaw teg tanga nges nee na mu fexe ba teg ca dënam sant ina paax nee na sant la ca loolee bu baax woora xam nee na wóor na ko ne alay angira mo nee na boo ko waxut raya nga rek nee na bu raayee Kaaba ga rek mat ne wala mu jege rek nene rek nee na def nii rek layla doy nee na di yaakaar ne doy na ndaakir ta la xam nee na waaye bi nga ko waxee man len dig nee na mu xam ne li nga ko wax daal dëgg la ra inorma may nee na ba mu fa jógee itam sam samana yit nee na sam-sam ba rafat mata nee na ba mu ca eggee kam yera nee na da cay naan Yera. nee na di ca naan bota may nee na fu mu bëri lool yewa rek nee na muy root rek pa toke nee na di sangu rek pa toke nee na di xëpp ci kawam rek ndar wenderam nee na naar yi di ko xool andamam haram neen ko haram um lay ne anum nanu na nee haram na mu ne leen xanaa ci yéen la haram Ndaa mi waaye gën a moom mi daal moom mi fi dëkkut haram nee na naan sam-sam ak xëppoo sam-sam araamut ci moom kon sëñ Malick nee na kon Sëñ Malick jërëjëf nee na jërëjëf layra inorma mag nee na ba mu jógee foofee bo un na ndok nee na bu tëdd si néegam refadit ma nee na bi mu ca eggee see nga rofana sik nee na am na jàngaro bu mu yóbbaale woon ranga kam miño sik koy nee na dafa jàngaro boobee dafa yàgg ci moom mu ref na koy fat nee na fu nekk nag faju na ko foofee ndara wonuma nee na ba mu tëddee bota yeg nee na ba ca guddi ga daal te jangaro fana nee na ca la jàngaro joojee ayen pour nee na nee na pul gën ci yaramam bo mi bo waxe nee na ba moom si jëmi boppam ndi nee na mu tiit foog le sa nee na yaakaar ne leneen sax moo xew jërëjëf Sëñ Malick nee na kon jërëjëf Sëñ Malick nee na sant na la bu baax Sëñ Malick nee na cër bii mu la jox ci bés bi itam mi dal nee na li moom daal jubluwaye nee na jubluwaayam daal mooy te refule nee na mooy jubluwaayam nee na ñu gën a bëggante nee na gën a juboo nee na gën a juboo nee na di def benn nee na di wax benn le sëñ makana lay nee na ni ko Sëñ Makan di wax rek abandike nee na band yi ka yoona nee na benn buum lan wiin defa dar nee na ñeneen ñi nekk ci leneen den fop ka nee na ñeneen ñoom ñëpp dañoo ànd nda koy nee na waaye nag in julit kene nee na ñun jullit yi ka i mbaro yoon nee na dañoo war a ànd sëñ makan fan ne nee na Sëñ Makan Jaw mii jarna fagum nee na ba mu ñëwee daaw kam lay ni nee na da kaa wax ne soqani ina mera nee na da ko waxoon ne waxtaanal nu ci si maire yi ta ando a koy nee na ñu xam ne duti ye i bok nee na ñun sëriñ si nag ci lan bokk nda koy nee na ndax nag a yanga sedale ay nee na buy seet bu ñuy séerale ci commune bi ay cooxay a biki nee na dina jox ay big ay kay tabax nee na ay kayiti tabax yooyu baje ka leg nee na yu ñàkk fayda yooyu nee na loolee ino songo nee na ñun kilifa yi ci commune bi ñooy booloo bokkeni dal ka nee na ba loolee dootuñu dal nag kene ka i mbok nee na lii dañ cee bokk nee na liñ ciy def
nee na kenn defu ko fi moom nee na li ngeen di def ci commune bi kenn defu ko fi nee na li ngay jàngale ci alxuraan nee na kii li muy bind nee na kii li muy wax ci l'islam bi nee na moom li muy lijjanti fii yéen rek a ko fii def moom nee na ngeen ñëw rek nit ñi di leen suufeel di leen joxal ay bika kay ak kayit yu weex mel ni da ngeen cee bokkut nee na moom daal nee na monsieur le maire bu leen fekkoon fii nee na comme mu am bés bi nee na sañul di mettitlu waaye lim doon nar a wax daal mooy da lay wax ne sëñ Malick waxal monsieur le maire ne ko nanu gën a fonk nee na lii ci lan bokk nee na lii ci lan bokk nee na liñ ci am nee na lii tax ñu mën koo kaas mooy lii nee na dañuy fay lemp ni ñëpp nee na te lii ngeen di fay ci daara yi kenn fayu ko fi nee na mbaa fay ji nee na ay 700 la fii dégg nee na ay 800 nee na ay 1200 nee na ak lu kenn xamul nee na moom mii day fay 12000 nee na te yow mii yaa ko ëpp la ngay fay ca lemp ka nee na te bu ñëwee nee na bu ñuy seddale rek nee na duñ am li ñu war a am nee na loolee nag nee na ñàkk booloo bi nee na moo tax doole amagul gun mën a am jot leen nee na nan jàppante suñ biir nee na bu ko defee nee na jàmm rek mooy am nee na kenn du leen yabati nee na loolu rek la jublu ci loole nee na ndax waxul du dara nag nee na nit ñi bu ñëwee nee na gis no nee na ñuy def benn nee na di wax benn nee na dinañ leen bàyyee xel moom nee na dinañ leen bàyyee xel nee na bu ko defee nee na taalibe yi nee na nga xam ne nee na kenn ëppuñu problème ñun taalibe yi nee na bu ko defee nee na kii naan suñ sama sëriñ nee na sama sëriñ moo mon lee nee na comme que yéen sëriñ si du ngeen bëre nee na kan mooy xam ki mon nag du ngeen bëre nee na nit ku nekk ci ñun nee na xam ki ko daane nee na suñ Malick daal suñu daanee nee na moo fa mon nee na bu fekkee suñ makan moo daane kookee daal bu waxee na noonu ne suñ makan moo daan moo mon nee na nekk fii nee na di leen jaxase yéen sëriñ si nee na loolu dara nag nee na yéen sëriñ si nee na tasewu leen dara jotewu leen dara yéen na wóor na ko ne nee na kenn ku nekk ci yéen nee na gis na ci yéen ak mbaax nee na mbaax gin gis ci yéen daal gisul ko feneen moom nee na te nii nga ko defee nee na moo dàq fu nag nee na bu ñu demoon ci cérémonie nee na balaa yàgg nee na ñu sonn nee na ba nga xam ne ku nekk ci ñun nee na day yàkkamteeti nee na jot kaddu rek nee na bu wax ñaari baat rek nee na bu dem yoonam nee na fi naay nag nee na fii ñu nekk nee na di ngeen gën a xamante nee na ku nekk ci yéen itam nee na ubbi xolam nee na keneen ki gis li nekk ci xol kookee nee na jàmm rek xëy di am nee na jërë ngeen jëf sëñ Malick jërëjëf sëñ Malick nee na sëñ Malick yow moom nee na ay nijaayam ngeen nee na xam na ne nee na bu fekkoon daal ne sañ naa ceetal comme ñëpp nee na kon daal moom dana wax ne samay nijaay daal moom macha allah nee na de nag macha allah fi mu nekk nag moom nee na la maam góor gi waxoon rek nee na fit waa ngi fi nee na galaaj yaa ngi fi nee na lépp a ngi fi rek nee na loolu rek moo ngi fi jërëjëf sëñ Malick jërëjëf sëñ Malick ñu ngi ñaan ci yàlla daal nee na yal na la yàlla jàppale nee na te ni ngay ñaan ci yàlla nee na xam na lépp li nga yéene ci àdduna nee na xam na li nga bàyyi ci sa àdduna nee na xiiwal yu bëri ya nga nekkaloon ca Ndakaaru nee na li nga gis ni nee na ci yow la xool jël inspiration ci sa jëm nee na moom itam ba nangoo woon gannaaw Dakaaru nee na ñëw fii ci yow la ko gisee nee na kon nag nee na bu la waxee ne nee na doy nga ko kilifa nee na dëgg la ci moom nee na loolee moo ci am nee na kontaan na ci yow lool sëñ Malick nee na ci bés bii nee na kontaan na ci yow lool nee na di gën di safoo bu baax nee na di la gën di safoo ci bés bi nee na di la safoo bu baax a baax nee na ndax nit ku baax nga sëñ Malick nee na yal na la yàlla jàppale nee na nga du fan lool nee na te wër lool nag nee na di ñaan ci yàlla nee na ci barkeb sëñ Cheikh Ndigal nee na yow yàlla nee na yow yàlla nee na yow yàlla nee na mu ngi lay ñaan nee na ci barkeb sëriñ Cheikh Ndigal Sène nee na sëñ Malick Gueye mii nee na gudd fan nee na wër nee na bëri le nee na te na lépp barkeel nee na yow yàlla nee na mu ngi lay ndagaan nee na ci barkeb sëñ Cheikh Ndigal nee na sëñ Malick Gueye mii nee na gudd fan nee na wër nee na bëri le
nee na lépp barkeel nee na ci doole suñu Seex Ndigal nee na jërëjëf suñu Malick jërëjëf suñu Malick jërëjëf teranga bi itam suñ bi moo la ko jox boutique bi mu nekk Touba boo ko jaay da nga am mbaxana noonu waa xaalis xam nga waxaan noonu waa suñu as yaay mooy waxaan noonu waa xaalis pour xaalis doo rafo kon indi nga daana roog na barke suñu Seex Ndigal nga daana barke tarbiya nga daana barke ku faax na suñu asan njaay besomane yaso xootin ku soobonga so yoon fo tal a yoon fo ndimbal to ñaani ñaan ome ndiig o fi'an na in ta ref dooley poos ak dooley ndig ak dongamoy neex to nooy to jub to juboo jekku njel jekku adiya talib lu yaqoti bo faw rooga fi'an na in a barke of ñaanen ta njegin anaye o murta jekanga adiya jekku njel a jegay fop a dooley poos ene ko a jeganga dooley ndigal jeg o murta jega kene koy masala kono assalamu aleykum wa rahmatullah si asan fi'an in kene besone kata wageerna jege fi'an in dooley poos amin ak dooley ndig ak jongama yi neex to nooy to jub to juboo jekku njel jekku adiya talibatu yaqodi bo faw fene na in kene murta bug to a wora ine wara fina besone haftani assalamu aleykum wa rahmatullah jërëjëf kon salaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakatu i maanaam présentation ne a waage ñam mene ndik rek ndayit i ñam no maana ngeekan no mbaas na kon re ci kene fop reta xewna i ngeɗano Serigne Assane Ndiaye ta miñ me lool to ta yoon fo wod ngeɗano sirnu mi Serigne Cheikh Ndigal Sène ta miñ me lool to ta yoon fo wod Serigne Assane kene wiin we ka ngeɗanango ten da Mame Cheikh Rafal ka laywa a tongo xe fop a ndamin yal nang fi ak faal yal nang fi ak faal tala góorgóorlu leen ba ma wax leen ko ndax fekk ngeen ku tedd ki wax ma ko ba pare nda Serigne Cheikh Ndigal Sène i soɓay ta ñaananongo miñ me in kay ne i mbi'ka bo laya ine yag leen fi kon in way ndagana re i ndefna mana ndokala ndiik um siyaare ka Serigne Modou ka laya maaga fat nu cungamo nun xooxoy yit yoonu fami um ɓis teranga fane andona waagimo lay neta fodaxama na besane i ngar so ome o sirin in ba in o tokoor in xaarit in Serigne Ousmane Borom Mbaax andona ye Sène Diane ma wacay Serigne Cheikh Ndigal Sène Diane ma wacay yaam kat yoon fo kiin sako kiin xendanan bo ta ne'tel Serigne Ousmane Borom Mbaax o teddu xe to a waag na jamano rek o waagun Serigne Ousmane oxu bugna faax xel fa retna Maam Alaaji Malick Sy Dabakh o waro faaxek yaam o teddu xe mujna na jamano a faax nin ke teguna te o kiin oxu refna na ɗatale to a bugo faax rek a royana wo Diouf ndax ta faax i ngeɗa wo itape o fa miñ me lool to ta yoon fo wod yaam wax deg Diouf yaqiro tiye oxu ga'ona rek wo gudnay xooxof bo fodir fo ten bota nan wo Serigne Assane Ndiaye Dakar o ten oxe fop o siqanong njukkal ku oxu ga'ona ta gar mene na besane rek ka jeg ka reerona fo ten ta bug ngo rafid to ande ne ta rafdit kang ta gar na besof Serigne Modou yaram koy fay bala Aïssa kam re inorma mene wo kam nano layano ɓeemo ten o mbaaxonge de laye naak ke mbarenayo me naak ɗik Serigne Ousmane o ɓi Serigne Modou o ngeta cooɗaxama te majal ko a nuuru kene yangel layel nuuru a gat ka warna fi juróom ben fukki junni ta jik naak a 400 000 a ta jiktu leng ne 200 000 momoy jile kon o xene ba magar atangena besane yit derem bi genut gaal gi waaye doomi mbër nag jàngil bëre lu mu yàgg dinañ la mo sañam waaye wo o bateer wato kaw loxe xa nokta luges oui kene tax i moof me Serigne Modou re i layuna ten na ndokala yaam anday re laya fami kam ret mana de layne ɓeɓa fi ay nangam tala defut li ma ko taxoon ma joxe ko ala o kiina cooɗtegange adiya ala wokit kaan
ala kon gatkate anday kono xene ke ta fi'a ba mo layno ten nda billahi wallahi taalahi caaci uma wonduna xani a begay Asigne Ousmane moof bo ndaan fa fi'a kene mbin Serigne Cheikh Ndigal Sène a begay nda wo it fe leyra wan fe leyra fi o xene ra andona wajurum fa ngoor ka wac liggéey ta o xooy no téléphone layne refa mi ba of rata xeet te do jaareex ceeb fana aduna na daara wo fi un yow nit lum la jox rek du sa gàcci Serigne Modou fa layane maye de ndaate no jom reta numit nana wo a mag nay o letaro ne koy ka lay ama ba lay ne fodna yam kaga ba o magum o tokorum Serigne Ousmane a coodit to fa lay maye layene fodna kene yi muy loolu nene mbin Serigne Cheikh Ndigal Sène a njangnite yo o xene góor jàpp ci góor jàpp ci góor jàpp ci góor jàpp ci yàlla to kat ku kiina fi nana datale rek jaay jaata woroyel anda góor yàlla ke yoon ina yo fo saaba ke sax lay kande te bandi brayo kam sa peke nda wo jangnitay bo kene jege wo dal ke goyem fop a mbuuxritayo te refo kiino kiina jefa no kendum nda Serigne Cheikh Ndigal Sène du nit jarama Sène gaynde fane gen na njambur te xendanana kit to yoon te fo kurpeñ xasan keran bo kamo fa a bixe xa de lay defar rek ci xol bi nda anda yo lange wo refo pog yaayum oxu siix nena rooga feedanga jikan no woto beso fanene siix te tumbugo mbi te ka doole fo te koy nda ga'ay koy kena layelo jeg koy commencer yo ndax ta cooɗel goye we loola wene we yena yasu to njegateyo tig ka in bugo mbi'o to njege ka mbi'na